بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم يا همة شيخي احضري لنا بهذا المحضر ولتأتفي بنصرة تأتي لنا بسفر mbokk yi gannaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ndokkal waa jamaa bi yépp di jël nuyoo bi di ko teg ci ki nga xam ne mooy borom kër gi muy Cheikh Baye Ibrahim Niass waaye tamit di nuyu borom xam-xam yi nga xam ne ñu ngi ci groupe bi di ci jiital ku mel ni Cheikh Khalifa Mbuub ku mel ni Cheikh Ismaïl Cheikh Malick Mbay Bolle mboolem asatis yi nga xam ne ñu ngi ci groupe bi rek bàyyiwuñ kenn ku lim doo juum waaye da nga dut matal mu mel ni nag ñu ngi ñëw ngir ñun tamit def suñu contribution bi nga xam ne danañ ko def ci waxu Idrissa Seck ji ndax damay wax rek li Seydina Omar daan wax as-saakitu anil aqi saytaanul axras ki nga xam ne dafa noppi walis dëgg saytaane bu luula xëy na nag man ni ma déggee waxu Idrissa Seck bi ak ni ma ko settantalee ak man rafet njort bi ma ci am dinaa ci uute ak ñu bari ñoo xam ne def nañ ci seen maanaam taxaw seetlu ak seeni gis-gis dinaa ci uuteeg ñoom lu baree bari sax dinaa uuteeg ñoom ñi ci njëkk ci ñi nga xam ne dañ koo génnee ci daairatul islaam wane ne bi muy wax jooju nekkatul jullit wala ñu wax ne nekkul jullit génn ñooñu moom uute na ak ñoom gannaaw boo xamee déglu naa ñi ci def wax ku mel ni Sidi Lamine déglu naa ko ku mel ni Cheikh Khalifa Mbuub déglu naa ci it ku mel ni Jaawara déglu naa ci yeneen yu baree bari ku mel ni suñu mbokk moomu ca Daaru Arqam ca Fass Touré waaye danaa uuteeg ñu bari man ci suma gis li tax man ma uuteeg ñu bari ci sama gis-gis mooy Idrissa Seck xëy na ci waxinam man dama jàpp ne dafa am wahmu mooy dafa am njuumte lu mag lu ko dal njuumte loola nag ñu waroon ko leeralal ba mu leer beneen bi ci nekk it maanaam bu mooyee njuumte li dafa am ak fasaaxadi ci wax maanaam ñàkk fasaa ci wax mooy xam naka lañ war a waxee loolu tamit nekk erreur boo xam ne erreur de communication la ma jàpp ne bu njuumte amee ci ñaar yooyu te mu di ab jullit ñu di ay jullit dañ koo waroon a leeralal njuumte yum njuum waaye waruñ koo yóbbu ci daairatu na génn na ci jullit wala nekk na yéeféer wala ñu garaawal wax ji ba yóbbu ko ci maanaam étape boo xam ne wax ji yeggut ca mu mel ni ci biir wax ji fii garaaw dafa mel ni laaj la te laaj nag jàpp naa ne ñi nga xam ne jàng nañ naxu xam tafsirul quran ñu ngi ci groupe bi wala ñépp sax xam nañ ko dafa am ci alquran li ñuy tuddee istifhamu tankir maanaam ak istifham at taqrir ñaar yooyu bokkuñ dafay mel ni kiy laajte te fekk dafay saxal wala mu mel ni kuy laajte fekk dafay dàq ci waxam ji mu wax ne dafa dajeeg benn naar ci biir Makka laaj ko na ko waaw lan moo tax aj gi xëy na ngeen koy defee fii ci Makka te du ngeen ko defee Quds te yàlla bi muy wax maanaam bi muy wax waxut Makka man dégguma sax maanaam ci waxin wi ne dafa wax carrément tasrihan ne yàlla tuddut baatu Makka même bu fekkoon loolu la wax sax yàlla tuddut baatu Makka ci alquran loolu nit mën naa juum ñàkk koo xam parce que nag wax dëgg yàlla am na ñu mokkal alquran te léeg-léeg nga tudd ñu jàpp ne yàlla waxut nangam ci alquran fekk wax na ko ndax duñu am teewlu bi am na ñoo xam ne it maanaam mokkaluñ alquran mën nañoo wax mbir ne yàlla tuddut nangam ci alquran fekk yàlla tudd na ko ci kon soo ñëwee da nga leen war a wax ne ah kañ yàlla tudd na ko ci alquran waaye yow yaa ko su ko defee nga leeralal leen fi ko yàlla tudd ci alquran man jàpp naa ne loolu du càgganee ne dafa xamul dara moo tax mu wax loolu déedéet ndax damay jàpp ne rek njuumte la yoo xam ne bokk na ci njuumte yi ñu war ko koo nangul ne yàlla tudd na ko ci alquran xëy na man li ma jàpp ne moom la doon wax mooy bi yàllay wax ci aj parce que buñ xoolee wax ji dafay daanu ci aj mooy bi yàllay wax ne walillahi ala nnaasi xajjul bayti wala xijjul bayti ñaar yooyu boo ci wax baax na foofu baytu la tudd waaye tuddut fa maanaam Makka waxut aj Makka waaye xajjul bayti la wax mooy aji néegub yàlla ba léegi nag comme xajjul bayti la wax léegi ndax xajjul bayti booba
dafa ñu war a xajji ci baytullahi bi nga xam ne mooy masjidul aqsa wala force aj gi dañ ko war a def ci baytullahi al haram muy makk muy néeg bi nga xam ne moo nekk makk loola dafa mel ni laaj bi tontu la laaj borom xam-xam yi dañ ko waroon a tontu mu leer su fekkee ne moom dafa réeree ci xajjul bayt bi ban baytu la yàllaay tudd fii te li yàlla dafa wax nekk walillahi ala nnaasi xajjul bayti dégg nga teg ci ne man istataha ilayhi sabilan kon baytu la tudd fii tuddut makka te am nañ baytu boo xam ne masjidul aqsa la waaye am nañ baytu boo xam ne masjidullahi al haram la ana fan lañ ci war a aji lu tax ñuy aji fii bàyyi fële loolu xam-xam moo koy tontu mais du question nit ki dafa sikki sàkka ñu ne ko bokk na ci li tax ñu koy tontu kat mooy yàlla wax na ci aj ne su ngeen jógee arafa te arafa kat xam nañ ne nekkul baytul muqaddas waaye arafa màkka la nekk yàlla tudd na maqaama ibrahim ci aj am na danañ julli ca maqaama ibrahim nekkul baytul muqaddas waaye baytullahi al haram la nekk danañ sànni dégg nga dox safa ak marwa xam nga ne safa ak marwa ci aj la bokk te baytullahi al muqaddas amul safa ak marwa danañ taxaw minna te minna amul ko noonu lañ ko war a tontoo benn par tontu mu leer moo tax damaa jàpp ne sax moom dafa créer wax ji waaye du sax lu mu laaj borom xam-xam bu nekk màkka ndax bu ko laajoon borom xam-xam bu nekk màkka borom xam-xam bi daf koy tontu bu leer waaye du tutu nag daan ko xaraam dé bu ñu ñëwee ci li nga xam ne mooy baatu makka ndax makka bakkata moo fi njëkkoon bakka loolu moom dégg naa ci li ci sama mbokk yi wax ànd na ak ñoom ku mel ni Cheikh Khalifa Mbuub ndax boo demee ci ad-Dahaak dafa wax ne ak ñu dul ñoom dañoo wax ne al arabu tuaqibu bayna al baa'i wal miim maanaam arab dafay weccoo diggante baa ak miim lu mel ni baatu sabbada ra'suhu baatu sabbada danañ ko wax arab indi jël baa gi soppi ko miim ne samada lu mel ni laazib arab dina jël laazib jël baa googu soppi ko miim muy laazim wala ñu jël miim gi soppi ko baa muy laazib kon arab mën na ñëw moom ci boppam maanaam jël weccoo baat yi waaye baatu bakkata xëy na bu yàlla waxee ne maanaam inna awala baytin wudia linnaasi lalladi bi bakkata mubarakan wa uddan lil alamin fiihi ayatun bayinatun maqaami ibrahim ci ibnu Abbas moom fiihi ayatun la jàngut ayatun bayina ayatun la jàng wa man daqalaha kaana aminan ba mu jeex kon ci foofa dañuy jàpp ne Idriss Seck dafa am wax mu bi Idriss Seck am mooy dañuy delluwaat ci histoire buñ delluwaatee ci histoire danañ xam ne Idrissa Seck fii daf fi am wax mu bu mag a mag léegi naka la ñuy delloo ci histoire mooy dañuy dellu ci Isxaaqa alayhi salaam xam nga Isxaaqa moom ak Ismaayil ñoo bokk benn baay te bokkuñ yaay loolu moom yaakaar naa ne ñépp xam nañ ko lu nit gàtt alawa xam ne Haajara ak Saaratu ñoom ñaar ñoo doon soxnaay maam Ibrahim mu jur ci Haajara jur ci nu mu tuddati Saaratu jur ci Haajara Ismaayil ak Isxaaqa kon kenn ku ne ci ñoom benn doom la jur bi nga xamee ne kenn ku ne ci ñoom benn doom la jur te xam ngeen ne Saara ci boppam moom la njëkkoon a yor def ko comme soxna ñu toog lu yàgg amuñ doom yàlla def Saaratu jël Haajara may ko loolu ci xisa bu yaatu bi mu ko mayee mu dal di ëmb am ak moom doom ja nekk fa mujj gi Saaratu am fiiraange ba maanaam ne ko génnee ci kar kanamam bëggatut koo génne yóbbu ko fu sëri xam naa xisa bi taxul maa jóg waaye pour nekk li tuuti rek ci ñoom ñaar Ismaayil kon moom mu ngi jógee ci Ibrahima mi mu jógee nag danaa ci ñëw Ibrahima moomu ci la Isxaaqa jógee te mbooleem yonentu yi ñu ci ëpp ci bannu Israil yonentu yi nga xam ne ñoom ñoo jóge ñoom la ñu tuddee bannu Israil nga xam ne ñu ngi jógee ci Yaquba moomu doom la ci Isxaaqa te loolu alquran tudd na ko ci barab yu bari maanaam ëpp na lu mat fukki barab wala juróom-ñetti barab ba juróom-ñeent yoo xam ne alquran dana fa tudd xissa bii nii di ko fa nettali Isxaaqa alayhi salaam nag
bi nga xamee ne Ismaayila judd na am nañu ne ba am fukki at ak lu teg am nañu wax loolu ci la Isxaaqa doog a judd diggante Ibrahima ak Luut xam nga ne ay nit lañu woon ay mbokk lañu woon waaye tamit Ibrahima amoon xaalis bu bari mujj mu xaajle ko ak Huut ak yonent yàlla Luut yonent yàlla Luut dem dëkk barab bi moom mu dëkk barab bi ñoom ñaar ñu xaw a suree tuuti ba gane yonent yàlla yi gan ñi doon dem di seeti nit yonent yàlla Luut ya far jaar ci Ibrahima bégal Ibrahima ci Isxaaqa maanaam Ibrahim dal di am doom maanaam loola ci saaratu la saaratu dal di am doom ji nekk Isxaaqa moom moo jur Yaquba kon jàpp naa ne buñ jàngee histoire bi danañ xam danañ ñëw sax bu ma ñëwee ci point bi ñuy wax ne diggante doomi bàyyi lañ loolu dana ci gën a leer léegi nag Isxaaqa ci boppam yàlla def mu am doom ji ñuy tuddee Iisu moomu moo takk doomi Ismaayil dégg nga jur ci moom ruum mooma moom ak juróomi doom ñooña tey maanaam ñi nga xam ne ñoom lañ tuddee romain yi ci foofu lañ jógee waaye nag Yaquba alayhi salaam yàlla dogal diggante Iisu ak kii nga xam ne mooy Yaquba bi seen bàyyi demee ba màggat mooy Isxaaqa ñaari soxna yi mu amoon dafa woo Iisu ci boppam ndax wax nañ ne moom la gënoon a bëgg ne ko demal nga rëbbal ma yàpp badom wala kéwal nga wajjal ma ko ba mu nooy nga indil ma ko ma lekk ko ma ñaanal la mu génn dem ndeke yaayu Yaquba mu ngi koy dégg naka noonu ci la daw moom rey gàttam dal di ko jox Yaquba ne ko rendi ko gaaw nga wàjj ko ba mu ñor nga yóbbul sa baay parce que ñoom xamoon nañ ne su ñaanee yàlla daf koy def ndax yonentu la moom Isxaaq mu daal di def loolu dem di dem nag sol yére yi nga xam ne mooy yére yi Iisu yi ñëw taxaw wax nañ ne sax ci histoire bi Yaquba déggee waxam daf ko ne ko baat bi dee baatu Isxaaqa la dilet kan ak yére yi moom maanaam baat bi baatu Yaquba la waaye yére yii ma gis de dëgg-dëgg yére Iisu la loolu mooy sababoon mu nangu ci moom ànd ak moom ci loola maanaam lekk ba suur dal da ko ñaanal njaboot gu barke bi nga xamee nag dem nañ ab diir Iisu dal di yegg si moom itamit jàpp ne kéwél ga wala badom ba rey na ko defar na ko ba mu jekk léegi nag indi na ko ñëw tegal ko ki nga xam ne moom mooy baayam mu ne ko du yaa fi ñëwoon léegi jox ma lekk fekk na fa sax am bisit mu ne ko lii de Isaa kon sa mbokk mi yóbbu na ñaan gi waaye moom itamit mu ñaanal ko alal ñaanal ko barke ñaanal ko kattan léegi nag Iisu dal di mer bi mu meree tëkku Yaquba ne daf koy rey bi mu tëkkoo Yaquba nag Yaquba yaayam dal di ko ne dawal nga dem boo demee nga làqatu ci sama mbokk ma booba amoon na mbokkam moo xam ne fa la ko yebal na ko demal nga làqatu mu ne ko demal nga làqatu ci sa nijaay parce que amoon na boobu benn mbokkam boo xam ne mu nga doon ca suufu xaraan maanaam xaraan fa la dëkkee woon ñu ko daan wax abbaan mu ne ko soo demee nga def suufu yow Yaquba nga dëkk fa moom bu ko defee sax nga ut ci doomam yu jigéen yi soxna takk ca soxna lii moo tax kii nga xam ne moom mooy Yaquba dal di départ dem bi mu génnee nag di dem mu dem ba ci yoon wi mu àgg ci benn barab nelaw jot ko muy nelaw booba guddi na mu jël benn xeer teg ko ci njegenaayoo ko ci guddi gi rek mu gént ay malaayika di wàcc di yéeg di wàcc di yéeg mu gént it mu mel ni yàlla dafay wax ak moom di ko wax naan ko inni ubaariku alayka danaa la barkeel wa ukasiru zurriyataka danaa barkeel sa njaboot dégg nga dinaa la defal suuf si ñeel la mu gént daal mu mel ni yàllaa ngi wax ak moom ci foofa bi mu yeewoo nag mu dal di jël benn xeer dal di ko teg ci barab ba bi mu ko tegee ca barab booba noona ne léegi fii tuddee naa ko baytu iil gis nga baytu iil maanaam booba boor yooyu yépp tabaxuñ fa waaye moom moo fa teg baytu iil damaa jàpp ne nag Idrissa Seck xam nga nit bu fekkee ne soriwoo ci njàng te nga yeb di lire histoire da ngay gis ay mbir yoo xam ne dafay am wax mu ci yow nga jaxase dama jàpp ne baytu iil bii moom la jaxase parce que dégg naa ko ci mujjanteelu waxam muy wax ne maanaam baytu boobu noonu fa mu nekk mooy bàkkata parce que comme alquran dafa wax ne
awwala baytin wuddi'a linnaasi lallati bi bakkata moom mu jàpp ne kon bakkata ci baytu il boobu la nekk moo tax jàpp naa ne nga dégg ci ay waxam mu naan man xam naa fu mu nekk waaye balaa ma koy xëy na Israël ak nangam danañ daje waaye loolu moom wax la rek waaye wax mu la ak njuumte la rek parce que nit bu dee liir te du ràññee wala nga xam ne njàngam soriwut te muy liir yu mel noonu daf koy yomba dal léegi nag mu dal di teg foofu ne fii kat moom lañ tuddee baytu il mu yéene ne su ma delloo mucc ci jàmm su ma ñëwee dinaa ko tabax léegi nag Isxaaqa kon jàpp nañ ni Isxaaqa moo jur Yaquba te descendant yi nga xam ne wàcc nañ ci ay yenantu yu banni Israël yépp soo xoolee ñu ngi jógee ci Isxaaqa te Isxaaqa Yaquba am fukki doom ak ñaar yàlla def yenantu yàlla Yusufa ci la bopp yenantu yooyu di wàcc yenantu yooyu di wàcc yenantu yooyu di wàcc yenantu yooyu di wàcc ñu jàpp ne yenantu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam buy ñëw ci ñoom la war a wàcc donc ñoom yahudi yi loolu lañ jàppoon le problème mooy li Idriss Seck bëgg a wax di leen ko làmmeñam mënut koo leeral ndax xëy na xam-xamam yeggut fa mooy dafay jàpp ne Ismaïla alayhi salaam yenantu la Isxaaqa yenantu la ñoom ñaar ñëpp Ibrahima mooy seen maam léegi nag mooy seen baay léegi nag ci wàllu Ismaïla dafa mel ni yenantu gi maanaam dafa xaw a taxaw foofa di leen ko sax am na yenn wax yu ci wàcc yu bari waaye bee bi muy ñëw ba ci yent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam muy wàcc xam nañ ne Ismaïla amoon na ay doom te doomam yooyu mu amoon moom Ismaïla jàpp naa ne demoon na ci fukki doom ak ñaar wala may am nañ ci uute ñii ne naabita la naabita nag moom siw na moom ci doomam la bokk naabita ak xayda ñii ne xaydam waaye li mën a am ñoom ñaar bokkoon nañ ci doomam yi gën a man ndax naabita mii mu ngi bokkoon ci giir Jurhum maanaam yaayam mu ngi bokkoon ci giir Jurhum ndax Ismaïla gannaaw bu mu màggee fa mu nekk dafa dal di jël soxna ca ñoom ca giir Jurhum takk ci soxna am ci doom bi di naabit ñii ne amoon na ci fukki doom ak ñaar naabit la xaydaar ak waasil ak mayaas ak azar ak tayma ak yatuur dégg nga ak nabis ak xaydama dégg nga am na ñu wax leneen am ñu ci boole manza ak masmaa ak nabis maanaam ci tur yi am nañ ci uute waaye fukki doom ak ñaar yi ñu ci bëri dëppoo nañ ci doomi Ismaïla yii nag gannaaw si gi kii nga xam ne mooy Isiyu ñëw na takk ci doomam yii ndax Ismaïla bi mu demee ba màgget dafa waxoon Isxaaqa na ko sa doom Isiyu wala daf ko noonu sa doom yi na am kenn ku ci takk sama doom mu takk ci doomam doom yooyu mu takk gannaaw si gi ay descendants yéen andi dégg nga ci la maam yi yéen si yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maanaam juddoo maanaam buñ toppee loola dañuy ñëw ba ci yenentu bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo tax ñoom bu ñuy xool dañ naan ñii arabul mustaariba lañ maanaam arab yoo xam ne ñoom dañoo ñëw jaxasoog arab yi waaye ñoom seen làkk ibraniya la woon ndax Ibrahima ibraniya la doon làkk loolu tax sax nga dégg ñu naan Ibrahima maanaam ci famille yahud la bokkoon famille siif loolu danaa ci ñëw loolu li ma ciy ñëw mooy xam nga Ibrahima alayhi salaam maanaam ni ñu bëri dañuy jaawale buñ ne diw yahud la ñu foog ne loolu xaste la waaye gis nga maanaam ni ñuy waxee ne diw arab la nekkul ne bépp arab rek da ngaa gëm diine yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndax arab yi tey bëri na kàccoor ñoo fi gën a ëpp ay kàccoor ndax Abu Jahlin arab la kon suñu waxee ne arab rek du loolu maanaam buñ ne diw yahud la maanaam yahud xëy na ci famille waaye yahud bi nga xam ne moom la yàllaay xas yahud bi yàllaay xas yahud bi nga xam ne moom la lislaam bañ mooy diinaay yahud te même boo xoolee ci laaya alquran ji nga xam ne tey ñu ngi koy jàng sax danga ci gisee ne laaya ji la muy tegtale mooy ne Ibrahima waxut ne Ibrahima bokkutoon ci famille siif déedéet def na Ibrahima yorutoon diinaay siif yorutoon diinaay nasraan waaye Ibrahima diine bi mu yoroon diine la boo xam ne anifan musliman muy maa kaana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kaana anifan musliman dégg nga wa maa kaana min al musrikin loolu borom xam-xam yi wax nañ ci dañoo wax ne maanaam mufassiroona yi ñu ci bëri dañoo wax ne maanaam alama allahu dégg nga baraati Ibrahim min diini yahudi maanaam li muy tegtale mooy Ibrahima dañ na ci diinaay yahud wa diini nasraan yi ak diinaay nasraan maanaam ñoom ñaar yëpp dañ na ci muy an sariyatihima maanaam seen sariya ñoom ñaar toppul ko te loolu Ibnu Atiya te loolu la wax Ibnu Atiya dafa wax ne maanaam nafa anhu ay yahudiya mooy dàq na ci moom maanaam diinaay yahud wan nasraniya wal israak ak diinaay bokkaale muy jaamu ay xërëm dégg nga alladi huwa ibadatul awsaan
mu ne nag qaala Abdul Jabbar mu ne ñëkk nag Abdul Jabbar dafa wax ne lam yakun ala diini alladi yaddiinu bihi haulain dégg nga muhaajuun maanaam ñii mu yahudi ak nasaraani diine jiñ toppoon Ibrahima toppatoon diine jooju walakin kaana ala jihati diini alladi yaddiinu bihi almuslimuun wa laysa almuraadu anna sariata Muusa wa Isa lam takun sahiha mu ne buñ ne maanaam nekkutoon ci diine yi lañ ci namm waaye dugut ne dañoo bëgg a wax ne diinaay Isa ak diinaay Muusa wérutoon ndax ñoom seen sariya wéroon na waaye ñoom yahudi ñoom dañoo jàppoon beneen yoon wu bokkut ak loola parce que li leen Ibrahima andil wala Isa andil leen muy nasaraan yi gëmuñ loola ba giñ ko ba nag jàpp ci seen yoon moo tax yént yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla di ko jàngal na ko Ibrahima kat xamal ne ci diine jii la nekkoon mooy nekk muslim la woon anif la woon anifan wëlis nasaraan anifan wëlis yahudiya waaye nag nekk musliman loolu buñ demee ci hadisu Seyd ibnu Omar danañ ko fa fekk buñ xoolee ba tey ci hadis bi nga xam ne hadisu Seyd ibnu Omar la ibnu Nufayl mu nekk li mu ne annahu xaraja ila saam yasalu an iddin wa annahu laqiya aaliman min alyahudi summa aaliman min annasara fa qaala lahu alyahudi lan takuna ala diinina hatta taaqusa binasibika min ghadabillahi wa qaala lahu annasrani lan takuna ala diinina hatta taaqusa binasibika min laanatillahi fa qaala saydun ma afirru illa min ghadabillahi wa min laanatihi fa hal tadullaani ala diinin laysa fihi hada qaala ma naclamuhu illa an takuna anifan qaala wa ma al-anif qaala diinu Ibrahim lam yakun yahudiyan wala nasraniyan wa kaana laa yacbudu ila allah wahdahu radiyallahu wala boog salawatullahi wa salaamuhu alayhim ala al anbiyaai wal mursalina jamian mu ne ko mu ne bi mu génnee dem saam di laaj ca diina mu ne mu dajeeg benn borom xam-xamu yahud mu laaj ko ne ko damay laaj ca diina mu ne ko ñun suñ diine yahud la maanaam soo ci bokkee il faut nga am cër ci li nga xam ne mooy meram yàlla mu ne ko man de soxla ma meram yàlla mu dajewaat ak benn kilifa gu mag ci nasaraan yi mu laaj ko mu ne ko ñun tamit suñ diine ji il faut nga am ci rëbbam yàlla mu ne ñaar yi de soxla ma ci benn man meram yàlla ak rëbbam yàlla lay daw mu ne ko ndax du ngeen ma xamal jeneen diine ju bokkut ak diine jii nga am meram yàlla ak rëbbam yàlla ñu ne ko jenn diine daal lañ xam ne amu ko soo ko bëggee kon da ngay nekk anif mu ne leen lan mooy anif ñu ne ko mooy nga nekk ci diina ji Ibrahim maam Ibrahima nekkoon Ibrahima daal diina jim ne woon moom daanul jaamu xërëm moom yàlla rek la doon jaamu moom dong mu ne foofa nag la dal di yëkkati ay loxoom ne allahumma inni ushiduka anni ala diini Ibrahima kon su yàlla waxee yonent mi ne ko wattabi millata abika Ibrahim kon loolu la ci jublu kon jàpp naa ne bu fekkee ne Idrissa Seck dafa tudd ne maanaam siiv la maanaam Ibrahima siiv la ñu yàpp ne xaste la léegi ñu bëgg koo tontu wane ne yàlla dafa wax ne maakaana nu mu tuddati yàlla dafa wax ne maanaam Ibrahim maakaana Ibrahim yahudiyan wala nasraniyan ñu bëgg koo tontoo ci loola ba pare bëgg cee wax ne moom daf ko wax ngir xaste loolu jàpp naa ne mënoon naa bañ a yegg ci foofa ndax loola moom jàpp naa ne moom bu jubluwut ko ci loolu jàpp naa ne kon jubluwut ko ci kon jàpp naa ne su fekkee ne dafa bëgg a wax ne siif yi ak jullit yi xëy na buñ xoolee jullit ñi seen ab yenentu di yéen ci al Muhammad sallallahu alayhi wa sallam siif yi tey ñoom xëy na amoon nañ ay yenentu parce que Moussa ak Isa ci seen i yenentu la bokkoon Yaquba bannu Israël yépp ci moom lañ koy askane tey bu ñuy askane bannu Israël xam ngeen ne ci Yaquba la ñuy wax yéen doomi Yaquba yi waaye nag ci askane yooyu amul problème ndax li tax mooy ñun ñëpp ci aadama lañ jógee aadama jógee ci suuf boo demee ci alquran yàlla dafay wax ne yaa ayuha nnaasu inna xalaqnaakum min zakrin wa unsa wa jaalnaakum suuban wa qabaila li taarafu waaye nag inna akramakum indallahi atqaakum yenentu wax na ci benn xutbaam bi muy xutba di ñaaxee ci ayaamu taswiix di wax ne yaa ayuha nnaasu inna rabbakum waaxid wa abaakum waaxid ala dégg nga mu teg ci ne ala la fadla lil arabina ala al ajami wala lil ajami ala al arabi wala al aswad ala amar wala amar ala aswad illa bi taqwallah abalaxtu qaalu balaxta ya rasulullah rawaahu ahmad bayhaqi indi na ko
ci majmu sawaayid wax ne rijaaluhu rijaalu sahih kon lii dafay wane ne maanaam askanoo diw askanu nangam la bokk loolu du problème loolu du problème diw askanu nangam la bokk loolu du problème beneen bi ci des mooy li alquran wax rek fa ida nufiqa fi suuri fala ansaaba baynahum yawma isin wala yatasaaluun kon maanaam bu ñu walee buftu moom askana am amatu amaa nag ne maanaam ibrahim wala yaquba amaa nga ne ñoom ay siif lañu woon loolu du ab xaste su fekkee dañ cee jublu maanaam lu mel ni nga ne yenentu bi abu jahlin arab la woon abu jahlin arab la woon du ab tagg ndax abu jahlin arab la woon du tagg jàpp naa ne kon loolu bu fekkee ne wax juuju moo am pour man ni ko nit ñi di interpréter kenn ku ne jóg taxaw jàpp ne da nga cee war a xéeféerloo Idrissa Seck wala da nga ko cee war a xas wala da nga ko cee war a nangam wala bëgg nit ñi bañ ko wala nangam loolu amul benn njëriñ unsur aqaaka saliman aw masluman jàpp naa ne mënoon nañoo wax ak moom ci ngekk gindi ko ci lim yaakaar ñoo xamal ko ne ko lii amut moo gënoon tey conférence de presse yi ñu ci def ak dégg nga nit ñi di ci tontu kenn ku ne di profito am na ñoo xam ne ñoom duñ seet mbir mi sax maanaam seet ko li ci xam-xam wax waaye dañuy njëkkalante rek Sidi Lamine tontu na naa tontu diw xas na ko naa ko xas yéeféer la diw nangam ak nangam yàkkamte yu yéeféer loo nit ñi génne leen ci diina l'islam xas nit ñi gorajal leen tuutil leen loolu amul benn njëriñ réew mi liñ fi war a wax bëri na te waxuñ ko liñ war a wax ci réew mi bëri na am na kàddu yu gën a bon kàddu yu Idrissa Seck yi téeméeri junne yoon te mu ngi ci réew mi ñu war koo wax ñu war koo wax te ñun niti daara yi ñoo koy wax Idrissa Seck du nitu daara nitu tubaab la su waxee bu juumee ci diine war nañ ko koo mën a jéggal sax waaye ñun ñi nga xam ne dañoo nekk ci daara yi waxtu wu ne bët bu set nga dégg ci ñun wala kenn ci ñun wax joo xam ne weñ wu fa dal dee te wax jooju doo dégg kenn di ci wax comme niñ ciy waxee nii moo tax daal damaa jàpp ne diine ji dafa mujj gàlla góosi rek maanaam ku la neex xas ku la neex tagg loolu nag du diina l'islam asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh lu ci dëng ci man la lu ci jub ci yàlla la wa ma aradtu illa islahan wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh